man li sëñ Tuba wax laa ko sëñ Tuba li mu wax mooy radiya anni sibtuhul jilaani alayhi ridwaanu allazi alaani nee na man Xaadimu Rasuul liggéeyal naa Cheikh Abdou Kadir Jilaani ba mu gërëm ngir maa di ko ne ci laa rawee samay maas kenn du ma jot radiya anni sibtuhul jilaani alayhi ridwaanu allazi alaani ñu ne ko déedéet Xaadimu Rasuul mu ne radiya anni sibtu Abul Hasan alayhi ridwaanu yuxallidul Hasan nee na imam Saasati te mooy Alxasan di sëtu Seydina Muhammad la gërëm ngir maa ne boobu sama jàmm ci la béeree dootuma jeexal jàmm moo tax ku yóbbu Touba yàlla yóbbu Touba ku yóbbu Touba yàlla yóbbu Touba kenn mu bu ñëpp ñëw duñu màggal sa xob yi màggal والله ينصرني وحده lépp may toog fi bari wa baax bilaa dara jéeri ji ak géej bi yëpp may toog man Xaadimu Rasuul damay netti la wax boobu man man la de ndax di nga dafa yomb dama ne man Xaadimu Rasuul damay netti kàddu sëñ Tuubaa yemate mu ne radiya anni sibtuhu Tijaani alayhi ridwaanu mubiinul jaani mu ne Cheikh Ahmad Tijaan gërëm na radiya anni xulafaa al-arba mu ne saxaaba yi gërëm na Aboubacar Omar Ousmane Ali xustu ridal muqarrabin malayka yi sax rek ci yàlla gërëm nañ moom Xaadimu Rasuul mu ne man lam yakun anni yardo fal karim radiya anni ridal lan yëri mu ne ku ma gërëmul say yoon yàlla gërëm na ma ngërmande ko dootuma ñàkk a gërëm man fii laa ko tee bu ñëpp xalaboon te ma ànd ak góor yàlla yi baax maa ngi topp Maodo Malick Sy topp Xaadimu Rasuul maam Sëñ Touba maam Alaaji Abdoulaye Niass Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ahmad Dem Sokone Alaaji Omar Ndaw Daaru Salaam Cheikh Omar Fuuti Taal xaluma jara ku topp ñi ban tiituwaay nga yow looy dawati day daanu kon bu leen ànd ak ñuy diingat góor yàlla man aadaani waliyan faqad aadantu bil harb képp ku noonee waliyu yàlla yàlla mu ngi takk xare jëm ci yow xare yàlla xaaj na ci ni